آمتي قد يدي في قمة المؤيد وكان لي بالأفيد اللهم للكرم آمتي قد يدي في قمة المؤيد وكان لي بالأفيد اللهم للكرم أحسن الباقي من الشيطان في كل مجلس وفي الأوطان عبادة ابتدأت بسم الله وهو كفاني ذوي الملاهي وجهت كل الحمد والشكر للمالك الرحمن وشكوري صل وسلم وتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء واشكرته المقدمات ربيا وصلح بها صدور من تحلموا شرحا به لا تختريهم سلموا barkeb Sëriñ Tuubaa mbokk jullit yi mbokki taalibe yi waa réew mi ak bitim réew mboolem ñi topp sunu jotaay yi ci sunu page YouTube universel Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio di ànd ak noonu itam ci page Facebook bi universel Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio noo ngi leen di waxati asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di jaajëfal nag ci abonné yi ak commentaire yi ak ànd ak noonu jotaay yi di ñaan ngeen wéy di abonné nuy ànd jotaay yi tey ñaan sunu borom jariñ nu ci jariñ leen ci barkeb Serigne bi. xam ngeen noo ngi woon ci seen jotaay bii di karaamati yi xattu yad yi moom la ñuy wéyale ba tey noo ngi woon ci baatub karaamati yi ak see gunu woon ci baatub xattu yad yi moo mel ni nag waxoon nanu ne karaamati yi ku ko dégg xattu yad yi dootu la jafe defe naa yéen ñi toppoon jotaay yi yëpp jota weesu ci jotaay yooyu xam ngeen ni karaamati yi dëgg la muy wane mooy kàttanug yàlla man-manu yàlla ak sañ-sañub yàlla ndax mooy la tuddoon mu'jiza ci yonent yàlla di ci wane màndarga muy dëggal ni moo ko yabal te mbiram la yor te ku ko topp jub ku ko wan ginnaaw al ko teeg ëllëg waaye loolaa dellu siwaat ci ab wàlliyu tuddaat karaama kon loolee ba tey man-manu yàlla lay wane di wane ne def na ko mudib xaritam def na ko mudib xejjam ala inna awliya allah laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun lahumul bushra fil xayaati dunya wa fil axira laa tabdila li kalimatillah dalika huwa alfawzul xasim ku ko topp it jariñu waaye ku ko noonu ku ne moom yàlla nee na attaqué na la guerre faqad asantuhu bil harb kon karaamaay mu gi sax man-manu yàlla lay wane sëriñ bi ne nag bu amoon lu koy am ci moom baa lu mu koy tudde ci boppam mbindum boppam mi lay doon moo taxoon bi nekkee ci tomb yooyu ñu doon wax ci karaama xamee nañ ci ne sëriñ bi kon boo xasee dégg karaama ni mu taxawee ci mbindam loo gisati ci mbindam lu mu rëy lu màgg lu mu kawe sam njàng baa mu ëpp ko sam xel du tax mukk nga diingat ko baa nga weddi ko na da ngay xam ne yàlla ci jëm boppam man na loolu te moo ëppum xel ëppum njàng ndax moo fi indi xel yi indi fi ñuy jàng ak li ñuy jàng kon bu jubloo wane man-manam ak kàttanam ak sañ-sañam mën naa doon lu ne mën naa mel lu ne kon mbindum sëñ bi loolu lay symboliser man-manu yàlla kàttanu yàlla xam-xamu yàlla sañ-sañub yàlla ndax karaama la te kon man-manu yàlla la moo gisa la itam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir da ko donnoo kon tey jii ana ci lan la ñuy ñëw liy firndeel ni mbindum sëñ bi karaama la waaye mbindum sëñ bi mu gisa la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam te mooy loo xam ne yàlla da ciy wane man-manam ak sañ-sañam ak kàttanam bokk na ci loolu yi mbindum sëñ Tuubaa am te dara amu ko kenn mësu koo am te kenn yi dootu ko tóllanti waaye karaama la mu gisa la du yéeme ci ki digg loolu mooy Sëriñ Tuubaa mbindam mi li muy bari ak li muy yaatu njuumte amu ci maanaam njuumte amu ci mësta bind lu dul noonu baa mu binde ko nu dul noonu lu mu bind lu ne nam ko binde ak nam ko defee moo dëppoo na ko yàlla bëggee te borom xam-xam yi maasa nañu wax ni ku yàgg bind ku ne da nga juum jëmmi sax doomu aadama la yàlla binde muy juum mu mel ne njuum teg doomu aadama sax firiwut ak matadi ci moom ndax yàllaa ko ni móole yuridullahu ay yuxaffifa ankum wa xulixal insaanu daxifa suñu borom nee na maa leen binde ak lot maa leen binde ak matadi ci biiru matadi bokk na ca manifestation ya mooy di juum ak a fàtte loola tax alayhi salaatu wasalaam ni kullum ni aadam xattaa'un wa xayrul xattaa'iina tawwaabuun doomu aadama yépp dañuy juum ku dul juum amu ci daa nekk ñi gën ci ñuy juum nag mooy ñi nga xam ne saa yu nu juumee tuub jubbantiku dellu ci yàlla mi nga xam ne moom rekk dul juum yàlla nag daa tëliwut dara yàlla moomu tëliwut dara nag moo defal Serigne Touba génne ko ci ak njuumte maanaam Serigne Touba xalimaam du juum du jaax du jaawale du yàq Seydina Malik waxoon na ni ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wasallam loo mën a wax dañ koy xool
ba xam dëppoo naag waxi yàllaa ko yonentam. Bu dëppoo ak moom lu jël, bu dëppoowut ak moom nu bàyyee koog yow. loola la nga koy dégg mooy doomu aadama jim boppam buy wax bu nekk rawatina muy bind, ndax bind wax la mën naa juum, kon njuumte la dañ koy bàyyee ak moom. waaye yàlla rek dul juum ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo ko garanté ci ak juum ci wàllu wahyu gi comme ni mu garanté yonent yépp. waaye nag nanu xam ne yàlla moom mi garanté ab yonent ba yonent ak yonentam mënu caa def njuumte, ndax bu ca juumoon day mel ne ñami woo loola day mujj doon dëgg ci ñoom. ab yonent bu ne woon jaar leen ci yoon wii te fekk loola di njuumte, jaar ca yoon woo wii mooy doon dëgg ca ñami woo, te jaar ca it mooy doon aw lay ca ñoom, ndax yàllaa ko ni yow laa yónni ne ñooña topp leen ko. looloo tax yàlla da koy defal xismatu, mooy da koy muccal ba yonent ba du mën a juum ci yonentam. fu mu joxañ fa lay doon, lu mu wax loola lay doon, ngir lan bu juumoon njuumte la doon aw yoon ca ñooña. moo tax yàlla da ko ciy garanté. yàlla moom mii na garanteel yonente yi ci ak njuumte ci seen wàllug yonent. yàlla moom mii moo defal Sëriñ Tuubaa loolu yi muy karaama ci moom. loola moo gisa la ci yonente ya waaye karaama la ci Sëriñ Tuubaa, waaye moo gisab rasulullahi la salaa sallam itam bu Sëriñ Tuubaa donnoo ci moom. ndax kulliyati muhgisatun ta'aqqarat wa xayra xayraatin la dayka duxirat. sama lépp ay muhgisaat la yooyu yonente bi, waaye yooyeex a dikk ma andil ko ko. kon loolu ni ngay xamee ne alali yonente bi la rek, xamal ni mbubbub sañseem la ba ko Sëriñ Tuubaa solal. boo ko déggee noonu rek dootul woyof. moo tax wax ji Sëriñ Tuubaa wax ni ngeen xam ni kat yaqi xilaami yal xatta wa sahwa baaxin kafaani yal xidaa wa lahwa. sama xalima kat yàlla fekk na ko ci njuumte, fekk na ko ci jamuj. lim bind kenn xamunum toll. am na ñuy faral di wax sax 7 tonnes, am ñuy wax lépp loolu, waaye li gën a maanu mooy li Sëriñ Tuubaa bind kenn xamul nu mu toll. bi mu làqoo ak léegi 27 ak léegi def na téeméeri at ak yu topp, te daanaka bis bu nekk ñu génne mbindam mu bees mu ni doog a teg bët. kon la nga cay xamee mooy ku xam li sëñ bi bind mu amul nu mu toll. te juróom benn téere yu mat képp nit lott na ci man ko bind te njuumte du ca am. bindkat sax ñaare bu liiraatee la mu bindoon léegi mu jubbanti wàcc mbir moo xam ne kenn du ko jubbantil, moo koy jubbantil boppam. kon bu sëñ bi bindee lu ni toll kenn xamul nu mu toll, wëlbatiku ne yàlla fekk na ca njuumte ak jamuj, amu ci wenn araf wa cay njuumte wala menn maxanaa mu cay jamuj. jamuj ak njuumte nag nuroo na waaye wuute na. bu dee njuumte dañuy wax ni mooy ki nga xam ne daa bind miim te fekk fi mu waroon a bind miim keef lañ fa waroon a bind, waaye xëy na ñàkk a teewlu akuk yàkkamti moo tax sax mu def ko miim, waaye ku ko laajoo nit dana xam ni keef la. loola njuumte lay tudd. bokkut ak jamuj nag mooy fi ñu war a bind miim nga bind fa keef te defee ni it miim la, nga xam ne ku la laajoon nga ni miim la kon da nga caa jamuj wala biyee safaan ba ak nu mën a demee. ñaar yëpp nag Sëriñ Tuubaa nee na musuma dal te duma dal. yàllaa ko fekk sama xalima binduma dara te bind ko nu dul noona te fekk ñàkk teewloo tax te ku ma ko laajoon ma xam ko. binduma dara te bind ko nu dul noona te ndeke jàpp ne noonaa tax benn musuma cee dal. sama xalima yàlla fekk na ko ci njuumte ak jamuj, mësta yàq mësta jaax mësta juum. loolu nag karaama la manu yàlla la, yàlla mën na ko. yàlla mi fegal ab yonent ak njuumte ci yonentam bu ko neexee fegal waayam ci léppam ak njuumte. Sëriñ Tuubaa nag nee na li ma yàlla terale muy teraanga ki Sëriñ Tuubaa di wane nag wéetal gum ko wéetal ak mayu ko yàlla. nee na moom ni yàlla fege ak yonent ci yonentam ba du mën a juum, man yàlla damaa terale ci daraje Rasulullah sallallahu alayhi wasallam muy mu gisa ci yonent bi di karaama ci man, mooy sama lépp la fekk njuumte. amul sama dara lu ma mën a juum ba ma mën cee jaaxle. du ma juum, du ma fàtte, du ma jaaxle, du ma jommi, du ma jaax, du ma jànnaxe. moo tax mu ni loolu nag defuma ko, yàlla ko def. wajaxala lii la wax bi juudihi wa bi fadlihi wa karamihi kulliyati mahsumun bihi. yàlla ci baaxam nga, yàlla ci ngëneelam ya, yàlla ci taraangaam ya ca la fege sama lépp def ci xismatu muy muccal ko ci lépp loo xam ni xeetu njuumte la suñu borom muccal na ma ci. wa alihi wa sahbihi wa sallimi wal ali wa sahbi wax sim xalami wala sayidina muhammadin wa sallimi wal ali wa sahbi wax sim xalami. julli na ci yonente bi ñaanal ko mucc xéewal ne yàlla nga ko defal te nga muccal sama xalima ci njuumteeg lépp loo xam ne xeetu matadi la. waaye lii xut tafakkuril ansama yaa rabbi bikun wal tax si man xalami yaa. gis nga day wane xismatu gi yàlla def ci xalimaam gi moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. bindee na ko sax nu ne lam yanxu xattiya fudulun aw kasib wali kitaabati ridaa yan jasib. sama xalima musu koo jublu te du ko jublu mukk waxi caaxaan muy waxi neen loo xam ne ku ko déglu xam ne jii wax moom amul njariñ. Sëriñ Tuubaa lu mu bind baa ma wax ko njariñul kase la. bëgg a misaal ak bëgg a leeral ak bëgg mu jege la du tax mukk mu wax loo mun njariñ.
aw kasib du wax mukk loo xam ne day safaanoo ak dëgg. xalimaam loolu mosu koo jublu te du ko jublu mukk. waaye nee na xalimaam sun borom da ciy jog gi di ñot di nit ngërëmul yàlla. sëriñ bi nee na laa yantahi li xatti yal xisyaanu wa yantahi fiihi lanal bayaanu. sama xalima mosu koo jublu te du ko jublu mukk ak mooy yàlla. dara loo xam ni dëpp wut ak la yàlla bëgg baa la yàlla digle mus te jublu sama xalima te du ko jublu mukk. lu mu bind baa ma wax ko rek dëppoo naag na ko yàlla bëggee. ci biir sama xalima la yàlla def ak leeral goo xam ni ku ci jànge rek suñu borom leeralal la lépp loo bëgg mu leer la. waaye itam dégg nga mu wax ni rafaxatu xattiya ila taxriifi alxarabiyati bila taxriifi. yëkkati naa samay xalima jëme ko ci xamle ci langu arab ndax ci laay xamlee sin bi ci arab lay bind. waaye neen na ngeen xam ne suñu borom fegal na sama xalima li ñu tudde taxriif mu bokk ca la yàlla yedde woon yahuud ya ak lenn ca nasaraan ya ne allasiina yuharrifuuna al kalima xan mawaadihi. bokk na ci seen jikko yu yàqu ya dañu am lu ñuy soppi ci seen téere ya mooy fekk mbir baat mu am lu mu doonoon nga soppi ko def ko beneen baat. wala fekk ay maxnaa mu am lu mu doonoon nga soppi ko def ko yeneen maxnaa yu dëppoo ak sa bakkan. Sëriñ Tuubaa nee na du dal sama xalima mukk. lu ne fa ma ko teg rek fa la war a nekk la ma ko def loolu la war a doon ak li mbind mi bari. loolu nag dafa bokk nee na ci kiimaan yi nga xam ni yàlla suñu borom moo ko defal yàlla suñu borom jëm boppam moo ko terale moom Sëriñ Tuubaa. moo tax mu wax ni yàlla mi fekk nag ak wahyu ba ak wahyu njuumte mënu caa am moo def loolu ci sama mbind mi ndax yonent bi yàlla da koo garanté ak yonent yépp sax. waaye yonent bee moom loolu ndax ñëpp ci darajaam lañ ko amee waaye ci biir mission am lañ ko amee ndax mission yonent yëpp mi ngi ci biir mission bi yonent bi. wa isaa qasallahu misaaqa nabiin lamma aataynaakum min kitaabin wa xikma thumma jaakum rasulun musaddiqun lima maxakum la tuuminunna bi wala tansurunnahu qaal aqrartum wa axastum ala dalikum wa isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa anna maxakum min ash-shahidin faman tawallee baxda dalika fa ulaika humul fasiqun. kon mission yonent yëpp mission yonent bi rek la. moo tax sëriñ bi ne ko salli ala xisbil ilah nihmatihi baabil ilah siratihi hudal ilah wa sahbihi wa sallimi. ak lim ne ko ahmaduna nuuru rusuli yonent bi mooy leer yonent yëpp. moo tax yonent yëpp fegal nañ leen njuumte ci seen wahyu ci biir mission bi ñu yor ci mission bi yonent bi. yàlla ne ko bismillahi rahmaani rahim wan najmi isaa hawa maa dalla saahibukum wa maa xawaa wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuhaa allamahu shadiidul quwaa duu mirratin fastawaa wa huwa bil-ufuqil a'laa summa danaa fatadallaa fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa maa kazabal fuaadu maa ra'aa. yàlla giñ ci yam giñ ni yonent bi fegal naa ko ak réer seen àndaale bi mësta réer te du réer mësta jéggi dayoo it mooy mësta def lu dul noona mësu koo wax. boo demee ci tafsiru ruuxul bayaan yi dalay wax ni yàlla da koo fegal ci ay jikkoom mësta jikkoo lu dëppawut ak bëggug yàlla. da koo fegal ci ay waxam ak i jëfam yonent bi mësta wax lu dëppawut ak bëggug yàlla mësta jëf lu dëppawut ak bëggug yàlla. loolu nag mooy réalité am. léeg-léeg na nga gis ci biir alxuraan mu mel ne ko def dara ñu di ko jubbanti am njàngale la ak te kuy jàngale ku nekk faaw nga joxe forme jàngale waaye yonent bi réalité mënta juum ndax moom mooy yoonu yàlla wu jub wi te aw yoon mënta réere boppam mooy ki nga xam ne ku ko topp jub wa in tutiihu tahtadu. loolu yi nag moo gisa la ci rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. moo tax sëriñ bi ne xaasal kamala faaqar rijaala jaasal majaala bil ihtimaa'i. loolu yi nag sëriñ Tuubaa nee na yàlla daf ma ko donnloo ci moom muy karaama ci man ni mu doone woon mu gisa ci rasulullahi salaa salaam. moo tax mu ni kat na ngeen xam ni sama xel man sakkaa u xaqliya saara mislal wahyi wa kaana lii bi maa yasrul muhyi. sama xel mi may xalaate di bind sama xel moom yi yàlla def na ko mu mel ni wahyu nit ki ni nga xamee ni wahyu yàlla da koy jox jibril mu andil ko yonente bi mu wax nu wahyu googee ni mu mën a ñàkk a dugge ci njuumte neen noonu la yàlla sellale samam xel ba mënta dugg ci njuumte samam xel yàlla def na ko mu mujj mel ni wahyu sakkaa u xaqliya la wax saara mislal wahyi. daane yàlla mi ma ko defal nag mooy ki nga xam ni moo sax ci di ma bégal te mooy aji dund ji dul faatu. kon li ma waxoon rek boo xamee ni karaama la rek du tuutu garaaw ci yow sin bi waxut maa ko def dane yàllaa ma ko defal yàlla mi ko defaloon yonent bi muy moo gisa ci moom moo ma ko doon loo muy karaama ci man. kon karaamati ku ko dégg rek xattu yedd yi dootul jafe ci yow. kon ni wax yu mucce ci ak njuumte noonu la xalim ak Sëriñ Tuubaa mucce ci ak njuumte ka muccal wax yu ci njuumte nag moo muccal xalim ak Sëriñ Tuubaa ci njuumte kon loolu dafa mat a xam. te itam lépp loo xam ni dafa des na ko ab yonent muy moo gisa tawhid moo saxal ni manes na ko doon lu ab wàll yu muy karaama. te boo demee ci Masaalikul Jinaan sëriñ bi waxoon na ko sëriñ bi nee woon na fa anbiyaa'uhu taxaala husimu
wal awliyaau hufisu wa kurrimu wastaraka fi hismati rahmani wastaraka fi hismati rahmani kama bihi nasta sawal hirfani lakinnama hismatul anbiyai waajibatun bi haksil awliyaai aw kama xaala mi ngi ci Masaalikul Jinaan seen bi di fa leeral ni ab yonent yàlla da koy muccal ci mën a juum ci yonent ga, ci mën a juum ci ay waxam ci yonent ga, wala mu mën a juum ci ay jëfam ci yonent ga, ndax ku nu war a roy ci la ngay wax ak a def bu ca njuumte amee la ñuy roy day doon njuumte te kon bu boobaa mooy doon dëggum ña koy roy ndax yàlla leen ko royloo ndax wama arsalna min rasulin illa li yutaaha bi isnillah ak li suñu borom ne subula salaami yuxrijuhum min azulumaati ila nuuri waaye bi isnihi wa yahdihim ila sirati mustaqim yuxrijuhum min azulumaati ila nuuri bi isni rabbihim ila sirati alxasil hamid laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana kon ñoom ay royteef lañu moo tax yàlla da leen di aar ci juum ci wax ja wala jëf ja la jëm ci lanuy woo jaam ña. Sëriñ Tuubaa nag nee na nga xam ne nag xismatu googi yàlla ni mu ko daganale ci ab yonent noonu la ko mën a doon loo ab wàlliyu nee na ñoom ñaar mën na noo bokk xismatu ga daan na kay daa fekk ne kay muccaluk yonent ci njuumte day farata moom yàlla da ko warlul boppam donte dara waru ko waaye muccalu wàlliyu nag ci njuumte loolu du waajib waaye jaais la moo yàlla su ko neexee def ko su ko neexee bañ ko def waaye neex na ko nag def na ko ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji kenn xamul lu mu doon moo tax xalima ak Sëñ Tuubaa du jàq sëriñ ma Sëñ Tuubaa du juum du jamuj du jaawale lu mu bind ni mu ko bind rek noonu la ko yàlla defee nee na ay xalaatam xawaatir arab xam nga xawaatir dana ko tudde am mbind léeg-léeg nga gis am mbind ne lii day nga wax ne min xawaatir yi mi ngi bàyyi ko ci xuuti samam xel xawaatir sin bi nee na nag lahu xawaatir yi wa lahu anfaas yi bi xayri hisyaanin wala hifaas yi man yàlla def na samay xawaatir yëpp moom rek la ñeel ci moom la tàmbalee ci moom la yem amul dara lu nuru ak mooy yàlla wala muy nuru bàkkaar wala ak doyar lu mën a dugg sax ci sama xalaat samay xalaat yàlla sécurisé na ko ba lépp dëppoo naa ngërëmam ba noppi muccal na ki seytaane ki pexeem moo tax mu ne xawaatiri askanta fii ridaaka kafaytani hidaaka ma kafaytani laxiina ma hidaaka sunu borom saxal na samay xalaat mu tabbi ci biir ngërëmam samam xel mënta xalaat lu yàlla gërëmut waxuma laa ne di xalaat njuumte kii bàkkaar waaye mënta xalaat lu yàlla gërëmut te lu yàlla gërëma féete kaw sax lu baax ndax wa ridwaanu minallahi akbaru daane yàlla fegal na samay xalaat ci iblis mënumaa jax-jaxal yi waswisu fii suduuri naas man bokkuma ci waaye mbooleem noon yi muy bakkan àddina ak bànneex amu ci dara loo xam ne dana dugg ci samay xalaat ba mën a dugg ci sama xalima yi moo tax njuumte mënu caa nekk te njuumte nag loolu rek ko mën a waral mooy seytaane jax-jaxal la wala sa bakkan wala sa bànneex wala ak matadi wala bàkkaar amu ci benn boo xam ne dana ma dal wala muy dal sama mbind lépp a sell lépp la yàlla nangu njumte amu ci te it ak jaawale amu ci léppay dëgg loolu nag nee na karaama la gu ko yàlla defal moom Sëriñ Tuubaa ci am mbindam muy mu gisa ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam gum ko doon loo kon foofu la ñuy teg sunu baaraam tey mooy xismatul xalami mooy muccal gi yàlla muccal xalim ak Sëriñ Tuubaa ci njuumte ak jamuj ak jaawale ak bind lu dul noona baa wax lu dul noona ci bind ak ci maxnaa ak ci moo ak ci leetar loolu nag bi àddina xeweeg léegi Sëñ Tuubaa dong nag moo ko mos a wax ci Sëñ Tuubaa dong la mos a xew waaye loolu yàllaa ko bere yàllaa ko wéetale def ko muy karaama ci moom def ko bu mujjee ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam kon nu teg foofu sunu baaraam ba dellu suwaat ci jotaay bi kon ñoo ngi ci karaamati xattu yët yi ñu leen jox dig daje ci beneen jotaay lu ci dëng noonu la sunu gàttu xam-xam képp la ak néew fasaaxa ngeen jubbantil na ko yéen borom xam-xam yi lu ci jub baaxu sëriñ bi la ñoo ngi ko koy sant wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu amati xattu yadi fi xidmati almuayyadi wa kaana li bil afyadi allahumma lil karami amati xattu yadi fi xidmati almuayyadi وكان لي بالأفيد اللهم للكرم